te sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen balu xaq di ñaan sunu borom mi jéggale mu boole mu jéggal ci darajay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali li ñu fi baaxoo fàttali waxtu wu nekk te moo dañu bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala li muy digle ñu xam ko te di ko jëf li muy tere ñu xam ko te di ko sori te xam ne ku bëgg jàmmi adduna ak muccuk alaxira mënoo ñàkk a def loolu yi yàlla nee na yéen jullit ñi bàyyi leen xel yàlla seen borom te kenn ku nekk na xool la muy waajal ngir ëllëgam bàyyi leen xel yàlla te xam ne yàlla lépp lu ngeen di daf caa dañ kumpa ëpp ca dara lu ko umb mbokk yi ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru mag bii nu nekk ak bis bu mag bii nu dëgmal di bisub sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey jii waxtaan wi dañ ko fas yéene jëmale benn ci ay jikkoom boobu nga xam ne moo doonoon baale ak jéggale xam nañ ne ay at ca ginnaaw lu yàgg la nag junni at ak juróomi téeméer ca ginnaaw mooy laata yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw adduna bi nit ñi dañoo nekkoon ci dund gu doy waar ci ak réer akuk ndof goo xam ne kenn mënu koo misaal réer gu àgg ci mën a yett ab bant def ko yàlla di ko jaamu ndof gu àgg ci mën a fekk koo xam ne yaa ko ëpp doole nga wan ko la nga ko ëppe doole mën a tooñ bu jéggi dayoo goo xam ne ku gën a néew doole gën a gis mettik jamono jooja nit ñi nekkoon ci lëndëm gu metti goo xam ne jéggi na dayoo guerre yu tëdak ni ma ko waxee léegi ku ëpp moroomam doole wan ko àgg ci soxna yi nga xam ne ñoo gën a néew doole ñoo gënoon a mettile ca jamono boobee ndax ñoom àggoon nañ ci daanaka jàppe wuñ leen woon nit àggoon nañ ci ku ci am doom muy jigéen sa xel la muy jàpp mooy gas ko suul te muy dund wa ida bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yaxkumuun foofa la jamono tolloon ci ak lëndëm akuk metti akuk naqari ci ñi nga xam ne ñoo néewoon doole ci waxtu woowa la sunu borom jël ci yërmandeem ju yaatu jooju yónni kii nga xam ne moom la ñuy wooyee rasulu rahma te mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca la feeñ jamono ngir xettali nag mbindeef yi ci xat-xat yooyu génn leen ci lëndëm googu yóbbu leen ci ak leer loola moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu def ko ci defin wu mucc ayib génn nit ñi ci jaamu xërëm yóbbu leen ci jaamu yàlla génn nit ñi ci ku ëpp sa morom doole wan ko yóbbu leen ci ku ëpp sa morom doole dimbule ko jigéen ji nga xam ne moo ci gënoon a néew doole gën cee bari luñ koy tooñ mu wutal ko ku koy taxaw giiruk ak dundam bi muy doore gane adduna doon doom waaye juram di ko taxaw ba mu dem kër borom këram di ko taxaw ba mu ami njabootam yi di ko taxaw nga xam ne suñ borom noonu la ko terale ginnaaw bi nga xamee ne mi ngi doon jànkonteeg coono yu métti yooyu ca jamono boobee moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi ko suñ borom di yabal jox ko ab bataaxal bu tudd alquranul karim bataaxal boo xam ne lépp lu ñuy mën a tegtaloo ci jukko yu rafet ak doxalin wu baax bataaxal boobu daf koo ëmbaale te moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo firndeel ne dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu baax yi innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq alquran jooju doon téere bi nga xam ne bàyyiwut dara lépp a ngi ci biir suñ borom ne maa faradna fi lkitaabi min shay waxaat ne wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay kon téere boo xam ne la lépp lu doomu aadama bi soxla ci ak dundam mi ngi ci biir ñu xam ko ak ñu ñàkk koo xam muy téere boo xam ne lu mu mën a doon yoon wam ca wane joxoñ bam ca joxoñ tegtal bam ca tegtal mooy ba gën a jub ba nga xam ne ku ca jaar la nga bëgg danga ko am inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam muy téere boo xam ne ku ko topp doo am looy tiit
fii ci àdduna doo am looy ragal fële ci àllaaxira fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun doon téere boo xam ne ku topp ci li muy joxoñ doo réer fii ci àdduna doo taxee di fële ci àllaaxira wa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa waaye doon téere boo xam ne ku ko wan ginnaaw xalsat naa dund gu ñagas gu metti fii ci àdduna te bu demee àllaaxira mu yées fa wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama bataaxal boobu moom la yonent bi alayhi salaatu wassalaam ëndaale ngir yàlla di ñu ci wax ni ñu war a mel ni ñu war a doxe ni ñu war a jëflante ci suñu diggante ñun doomu aadama yi kon dana jaaru ci bu jullit bu ne mu sonne alquranul karim ci jéem a xam di ci nekk ci ay jikko lu mu ca mën a melowoo mu jéem koo melowoo lépp loo xam ne alquran daf koo ŋàññi mu fexe ba sori ko bañ caa jaar ci jikko yooyu ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko doon jëmmal bépp melokaan boo xam ne suñu borom tagg na aw nit ci alquran ca melokaan woowu fekk na yonent bi alayhi salaatu wasalaam meloo woon na melokaan woowu waaye lépp loo xam ne suñ borom ŋàññi na ci aw nit ci alquran yonent bi musu caa jaar musta melokaan woowee mu bokk nag ci melokaanam yooyu nga xam ne wala jikko yu rafet yooyu nga xam ne moom la wax ne yàllaa ko yónni ngir mu mottali ko jikko bu yi ñuy wooyee ak jéggale ak jéllale wala baale ci képp koo xam ne tooñ na la mu bokk ci jikko yu mag yi nga xam ne dafay dugg ci buntu bu rafetal alquran bari lool lum ci soññee bari lool lum ci xemmeem loo nit ñi di wax itam tuyaaba ju rëy ji nekk ci ñu tooñ la nga jéggale te baale te yàlla rek tax ay barab yu bari ci alquran suñ borom tudd na fa lool yi muy jéggale ak jéllale faafu wasfaxu xatta yaatiya allahu bi amrih inna allaha ala kulli cheyin qadir suratul baqara wa an taafu aqrabu littaqwa wala tansawu alfadla baynakum ba tey suratul baqara alladina yunfiquuna fi lsarraai waldarraai walkaadimina algayza walafina an innas wallahu yuhibu almuxsinin suratu ali imran faafu anhum wasfax inna allaha yuhibu almuxsinin suratu almaida xudi alafwa waamur bilurfi wa acrid an aljahilin suratu alacraf fasfax alsafxa aljamil suratu alxijr waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yagfira allahu lakum wallahu gafuru rahim suratu nuur faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu ala allah suratu shura wa ida ma gadibuu hum yagfiruun suratu shura ak yeneen yu bari yoo xam ne neexut a lim ci benn jataay yooyu yëpp suñ borom da ciy wax rek koo xam ne dañ koo tooñ mu mën a fayu te jéggale te yàlla tax lam koy jural ci teraanga lam koy jural ci ak may lam koy jural fii ci àdduna ak ci àllaaxira yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam soññee ci am na fu mu wax ne ab sarax wàññiwu dara ci alal te ab jaam ak njéggale du ko dolli dara lu dul ak tedd nga fa suñu borom subhanahu wa taala ku toroxlu ngir yàlla dana ko yëkkati am na beneen xadis bu mu wax ne ku nëbbu am mer te fekk mënoon na koo feeñal bu ëllëgee yomal xiyaam suñu borom dana ko yëkkati ba mu tiim ñépp mu tànn loo ko lu ko soob ca soxnay àjjana ya ak yeneen yu bari yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mën nañoo wax ne mooy modèle bi gën a kawe ci jéggale ak jéllale te loolu ku jàng siiraam danga ko ci gis aaya yi ma doon wax léegi daf ci am benn rek boo xam ne bëgg naa ñu taxaw ci tuuti muy wal yaafu wal yasfaxu ala tuhibuuna an yagfira allahu lakum li tax mu wàcc dafa amoon koo xam ne Seydina Abu Bakrin Siddiq mbokkam la woon bu ko jege dafa néewoon doole lool Seydina Abu Bakrin moo ko yoraloon léppam daanaka moo ko daan dundal moo ko daan taxawu ci lépp rek ngir moom dafa néewoon doole néew doole bu jéggi dayoo bi mbir xewee muy bi ñu tuumaale sayyidatuna Aïcha ci
xew-xew boobu nga xam ne yàgg nañ ko fi waxtaane defe naa mooy biñ koy tuumaal ci ab taxawaalu Aïchatu sayyidatuna Aïcha mooy soxna si yonent bi waaye di doomi sayyidina Abu Bakrin nii bi taw li bare nit ñi di ci wax kii nga xam ne sayyidina Abu Bakrin daf ko doon taxawu ci fépp dafa ànd ca coow loola di dal ci kaw sayyidatuna Aïcha di ko wax li ko nit ñi wax bi ko sayyidina Abu Bakrin déggee daal di doogu ci ne moom li mu ko daan dimbalee da nga ko fas yéene bàyyi duutu ko taxawu ci dara ci la yàlla wàccee wax ji ne ko wal yaafu wal yasfaxu dee leen jéggale tey baale alaa tuhibbuuna an yaxfira allahu lakum xanaa bëggu leen yàlla jéggal leen bi mu ñëwee sayyidina Abu Bakrin dafa wax ne axa kay bëgg naa yàlla jéggal ma lu mu ko daan taxawu daf koo yokku loolu liñ ciy jàngi mooy nit ki lu mu la mën a tooñ lu mu rëy rëy nga xam ne jéggal ko te yàlla tax moo ëpp solo moo gën a am lim la mën a jural ci xéewal ak teranga mënoo ko amee ci leneen kon loolu nañ ko ci jànge bu baax a baax moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam doonoon koo xam ne jéggale ak jéllale dundam gépp boo ko jàngee danga ko ci gis bu baax mu doon nag melokaan woo xam ne bala ko nit kee mel faw dana am lu jiitu lu ko laytaay mooy ak lewet ak mën a muñ ku lewetut mënoo muñ ngir ñu tooñ la nga jéggale dana jafe lool yonent bi alayhi salaatu wasalaam yooyu melo yu ràññi ko woon ci moom la moo tax ku mënoon a jéggale la te ku mënoon a jéllale la fi mu jaar ci Makka lam fa daj ci coono lañ ko fa teg ci ay lor ak i musiba kenn umpuliwu ko wala boog ñu bari xam nañ ko ndax yàgg nañ di ko waxtaane waaye ba mu demee ba jekku ànd ak doolem ñëw lu mu leen wax idhabu fa antumu tulaqa ñoom ñëpp da leen a jéggal ne topp ma kenn dara am na benn ci xare yi muy xare Uhud neeñu dañ ko caa gaañ xaañ jëbi damm bañam ba deret ji sotti waaye teewut mi ngi naan boromam yàlla na nga jéggal sama nit ñi ndax ñoom dañoo xamut bi mu demee Taif di leen woo ci diine yamuñ ci ñàkk koo wuyusi ci diine waaye dañ koo jal seen gone ya ak dof ya ñu di ko yuuxu ak di ko sànni xeer ba dagg ay tànkam foofee nee nañ ndawul suñ borom ñëw na ci moom ne ko teemaa boole ñaari xeer yi daj tàmpale ñaari xeer yi dëkk bi jeex mu ne ko déedéet ndax maa ngi yaakaar ne yàlla dana génne ci ñoom ñu koy wéetal bu ëllëgee am na ku ma sa ñëw fekk ko mu tëdd mu yor jaaseem yoot ba taxaw ci kawam daanaka ne ko ana kan moo la mën a musal ci sama jaasi ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko xanaa yàlla sama borom bi ko waxee baat boobu mu tiit jaasi ji wadd yonent bi jël jaasi ji ne ko yow kan moo la mën a musal ci sama jaasi ji amul lu muy wax yonent bi jégal ko mu dem kon kooku yooyu ay taxawaay la yoo xam ne benn bu ci nekk bu doonoon koo xam ne amutug muñ te lewet mën na caa toppante mën na caa fayonte waaye dafa jégale lépp te yàlla tax naka noonu sëriñ bi bu ñu gisee mbiram sëriñ bu mag bi manees naa roy bu baax ci moom jéggale ak jéllale doy na ci sëkk waxam du siiw jooju ne jéggal naa mboolem noonu yépp ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne moo dox sama diggante ak ñoom afawtu an il aadaai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfau am na fu mu waxee ne afawtu an il aadaai maa safwi kalkali jéggal naa mboolem noonu ñëpp te ànd teeg na xol bu sedd guy amul dara lu ma leen ci jàppal moom sëriñ bi wax nañ ne bi muy nekk ci gànnaar am na nit ko fu ma sa ñëw niiru lu ku bokk ci taalib yi wane ne daa jébbul te fekk na booba pexe moo ko taxoon a jóg mu nekk ci kër gi ba miin kër gi miin waa kër gi xam ruq yépp jekki ba guddi mu jàpp ne kon li mu doon fexe war na mën a sotti mu futti ko def yaramu neen nga bu jaaseem jëm ci xayma bi nga xam ne fa la sëriñ bi ne bi muy dem am na ñu romb ñu séen ko daal di gaaw jóg topp ci moom bi mu demee fekk sëriñ bi nekk ci ab liggéeyam mu doxee ko ginnaaw ba mu xàccee jaaseem jaasi ji dafa lonku ci baasub xayma bi laata mu koy dindi ñu doon ñëw fekk ko fa daane ko lu leen sëriñ bi wax bu ko kenn laal jéggal na ko waaye teg ci ne bu ko kenn laal teg ci boole ko taalibe yooyu ne leen na ngeen ko gunge ba mu génn bu ko kenn laal kooku mënees naa roy bu baax ci moom mën a jëllale ak mën a jéggale kon
mën a jéllale ak jéggale maanaam ñu tooñ la nga mën a fayyu ba noppi jéggale te yàlla tax dafa baax lool ci pénc mi dafa baax lool ci suñu dundin day wuuteeg lool li wolof yi wax ne ku ma wokku ma xusi la xaw ma ku ma xóori ma xusi la xaw ma nu ñu ko waxee noonu waaye loolu bokkut ak li lislaam bi jàngale lislaam moom daa bëgg daal buñ la tooñee nga mën a fayyu nga jéggale nag te yàlla tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam misaal bii ma ci joxe ak sëriñ bi jikko yu baax yooyu nga xam ne moom la làmboo woon te biñ laajee sayyidatuna Aïcha lan mooy ay jikkoom dafa waxoon ne alquran moo di ay jikkoom kon faw ñu jéem a xam jikko yu yonent bi alayhi salaatu wassalaam buñ ko xamee du ko roy ci moom ndax suñ borom moo nañu yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy seenu royukaay laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana kon mi ngoog jikko yonent bi alayhi salaatu wassalaam lu mat a xam la lu mat a roy la waaye xam ngeen ne nee naa léegi fii yonent bi alayhi salaatu wassalaam fekk jamono bi muy gane àdduna ci ak mett ci ak tiis ci ak lëj ak lëndëm ku mel noonu bu ñëwee génne nit ñi ca loolu lépp yóbbu leen ci lii lislaam andi muy ku ëpp sa morom doole dimbale ko di jaamu yàlla di ko wéetal kenn ku ne ñu jox la teraanga ja nga yelloo ku defal lii aw nit dana jaatu bis ba mu ganee woon adduna bu ñëwee ñu fàttaliku ko te njukkal ko te sargal ko te dundal guddi ga bu baax a baax kon guddi gàmm gaa ngi noonu na ko ñëpp waajal lépp lu waay man mu def ko ci te xam ne lu ci waay def dana ko jariñ fii ci adduna ak ci àllaaxira li ci sëriñ buy wax yaakaar naa yàgg nañ ko fay waxtaane jërëtub dellu yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm te def ko ci réew jullit yëpp yàlla ñu yàlla barkeel suñu yëngatu yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amiin